Salam alaikum Sénégal, salam alaikum Diasparabi. Namon nalen sama gagni, mais gagni, pourquoi méchant? Pourquoi conjuguer la méchanceté à lula neex? Gis nga Sénégal, nan baye soxor. Samba amna cantine du ko fi amé, auto bi mu yor da koy dawal, mom ko da ko ab. Samba nangam ak nangam diko yak teew ki xamou fuko ndayam juré, xamou fuko boy, soxor lu fan la soxor di nek ci nit. Dama bëgg ñu départ ci lu soxor, té xolal ko fek ku soxor. Day ngees yaram ba di jeex du ci mën dara parce que soxor mo sonal borom benen bi ci dok moy il faut nu yeureumenté gaay da lañ yeureumenté xolal xam nga waro nek ñoñu ñuy woowe soldaru seytane yi ñoñu xamni da no yor rew beew han teud sen paradis fu len neex ñoñuy tok nit ki tay ko ray ko yobbu ko tribunal wax baye ko xaj bu deeb yow xamoo fa nga jëm yamal khiyam yow bi nga xamanteni han tabax bar wa mba boat ak hotel la geunal yeggali miru jakka bi ngay rombu ci koñ bi mu daanu gañu la len waxante deug way ana mbax ana defante lu bax te senegal li kulay dimbali rek intérêt tax mu lay dimbali nit defatul dara te yalla tax intérêt ji mel lu tok ci bën ñi di guer ñi di top ñi di ki woy woy ji mais gañu yeen vous foutez notre quatre comprendre partie de quoi vous nous foutez quoi toujours mo xol roubé dem na ba da buma gaay terewone saga mat boy gaay xam nga lan la bayi len lolou gis nga nit bo xamul kuy ndayam xamo kuy bayam xamo fu mu juddo xamo wasom xamo nuko yalla binde dama ne yorox lan limi gaaw gaaw fi lay bayi ngur ko xatar li diw am muno fexé bi du ko am yalla tuddu nuko bala mo judd yow mi nga xamanteni buru baranga amo lo lek amo fo tuddu yalla la ko tek santal yalla ki nga yak mo la gën nday gën la bayi gën la juddu han xat bu debi do bayi liggey yaate liggey nga nit ñi ba melni danginu fuñ fokir yoy wa salaam.